dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Ousmane Sonko assemblée bu bees tàq la dige, assemblée de rupture, assemblée buy jubóole askan wu Sénégal ak seeni député. réew mi quotidien xëy xibaar na ko nañu lii la yabee député mi démb ca session de formation bañ doon amal doon ko tëj yor bi ne moom kay Ousmane Sonko cours magistral la joxe ca booba lépp séminaire bu député Pastef fi doon amal di waxtaan ci seen biir yéenekaay bi ne njiital Pastef ba mu fa yegsee moom Ousmane Sonko doon tëj moomalem ndaje mun a ubbi àjjuma ba tey xamal na leen ne bu ñu demee ci assemblée nationale askan wi lañu fa war a nekkal nañu fexe it nee na ba jubóole askan woowa ak député ya koy teewal ca assemblée nationale booba lépp assemblée Ousmane Sonko ne warta doon foo xam ne dañu fay daje rek di tàccu ñu des ca booba lépp assemblée bu ñu la Soleil di xamal ne bu conseil constitutionnel joxe résultat officiel yi ba noppi rek mën nañoo jublu ci installation gi ngir mën a woote loi de finance 2025 bi ci nu mu gën a gaawee loi de finance initiale boobu ca l'observateur Ousmane Sonko naan bëgg nañu ko wote balaa fanweeri fan ak benn weeru décembre kon lépp lañu nar a accéléré booba lépp yéene kaay xamal ñu ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye alxamis ji ñu dëgmal sax mën na cee jàpp date bi ñuy installé député yu bees yi ca assemblée nationale assemblée googa moom la Les Échos xëy di càmbar ñañu fa fal bees yéene kaay bay xool seen métier seeni at ak yeneen xamal ñu ne juróom benn fukki jigéen ak juróom ñett ñoo fa teew ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari góor maanaam 68 femmes 97 hommes yéene kaay bi ne moyenne d'âge bi nag 47 ans la enseignants yi ñoo fa gën a bare ak 27% maanaam téeméeri député yoo jël ñaar fukk ak juróom-ñaari ay enseignants lañu di jàngalekat yéene kaay bi ne entrepreneuriat ca topp ñoom téeméer boo jël ñaar fukk ak ñaari ñooma Anne-Marie Yacine Tine bu Pastef yéeni kaay bi ne moo nar a gën a doon gone ci boobaleb assemblée ak ñaar fukki atam ak juróom benn Allakan bu Pastef yéeni kaay bi ne mooy doyen d'âge bi maanaam moo fa gën a doon mag ak juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñaar 24 heures ak Le Réveil di ñu fàttali yab gi Ousmane Sonko yab démbay député ngir bu ñu demee assemblée nationale ñu mun faa teewal askan wi l'Indépendant ne Sonko kay daa armée député yi ñaax leen ca taxawaay won fa war a am ngir siggil assemblée nationale jubóole ko itam ak askanam Vox Populi ne Ousmane Sonko kay exigeant la def ci 15e législature booba journal bi ne député Pastef yi la mu leen wax leer na naññe ni Pastef yore réew mi nag Le Quotidien ne Madiambal Diagne fi mu ne maandu la ci woote fas yéene wu cee wax dara silence la ci nar a def ñu des ca booba lépp journal bu ñu yeggee coow li ci West African Energy booba lépp projet gaz yéene kaay bi ne daa mel ni ndox ca dugg ndax Samuel Sarr ma nga ca garde à vue ca gendarmerie gannaaw plainte bu ñu museekal booba lépp projet dugal teg ci ndoddam Libération ni coow loola kay yàgg na ndax novembre 2023 ba léegi actionnaire yaa nga ca mbiicoo mbàlloo yéene kaay bi ne Samuel Sarr mi ci am 15% gendarmerie moo ko teg loxo gannaaw plainte importateur du ceeb bi di Moustapha Ndiaye mi ci amit 15% Moustapha mooma yéenekaay bi ne la mu tuumal Samuel mooy def nay opération yoo xam ne amul justification ci koppar yu toll ci 8 milliards 170 millions yéenekaay bi ne loola ma ngi ko teg ci kaw audit boo xam ne cabinet Mazars moo ko def Moustapha Ndiaye mooma ñu dàq ci poste directeur am yéenekaay bi ne ci ndimbalal Xaadim ba mi am 15% ci projet bi Abdoulaye Dia mi am 15% ak ñàkkateewuk Arona Dia mi ci am 15% yi Niki Senelec mi ci am 15% Samuel Sarr it yéenekaay bi ne dugal na plainte teg ci Moustapha Ndiaye Abdoulaye Dia ak Tahibou Mbaye bu Mazars source a ne fi mu ne kay plainte contre plainte la yéenekaay bi ne li waral coow li dëgg mooy ñaari milliards yu nu jàpp ne am pax la ca boobale projet maanaam turu la kenn xamul fu ñaari milliards yee jaar yéenekaay bi ne Samuel Sarr mi ci joxoñ baaraam tuumal loolaa sabab ñu plainte ko ba def ko ci garde à vue àjjuma ba tey laa si dikk dina wax li nekk ci ginnaaw tegug loxo Samuel Sarr googa Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté mi ñu teg loxo àjjuma ba tey ba def leen ci garde à vue yéenekaay booba ne ñu tey ji caltina ji la ñu leen di defeere ca kanam procureur Bougane Gueye Dany di ñaawlu yooya teg loxo tey sàkku ñu bàyyi leen njiital gëm sa bopp ca boobaleb yéenekaay naan ñi ngànk nguur gi fi mu ne justice ci boppam lañ bëgg a teg loxo ba lu leen neex ñu def loo ko te l'Indépendant Alioune Tine Abdoul Mbaye ak Thierno Bocoum naan loola duñu ko seetaan te Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye dañu leen war a bàyyi ci nu mu gën a gaawee yéenekaay booba dinu xibaar ne Emmanuel Macron ñi ngi koy xaar ci Ndakaaru benn fan weeru décembre yéenekaay bi ne dafay fekkee ci commémoration massacre Thiaroye maanaam tirailleurs yenu faatoon fàttaliku ginu leen jagleel njiital France moom lay ñëw fekkee ci njiitu Sénégal Bassirou Diomaye Faye moom point actu gis ko ci taay patron yéenekaay booba dikk ci jéego yim def ci wàllu diplomatie ak waxtaan wi mu sekkoon ci téléphone ak Vladimir Poutine laata booba yéenekaay bi ne dem na ca Makka prince ba dalal ko dem na itam ca Turquie Erdogan dalal ko Macron mi ñuy xaar ci Ndakaaru benn fan weeru décembre it boobu lépp yéenekaay boole na ko ci jàngat bi jox ca kàddu ambassadeur Seydou Nourou Ba mu ne kàdduk Sénégal ci wàllu diplomatie njiitu réew mee ko gàddu te témoignage yi rafet na xar kanamu Ndakaaru moom Vox Populi gis ko mu ñaaw loola juróomi fan yi ndax mbalit
mbalit mu ci ne xas yéene cabinet li ko waral mooy concessionnaire yaa dugg ci gerew fukki milliards ak juróom-ñett yi ñu leen amel moom la ñu bëgg ñu fay leen ko ndax boobale bor ñu ne ci tànku suuxal leen la ne waxtu woowa ca la réveil maire Ziguinchor ba woon Abdoulaye Baldé di wone it xar kanam gu ñaaw gi Ziguinchor amee ba fa Jibril Sonko toogeeg léegi mu ne découragement général am gox bi kenn xamul lu muy nduru askan wi danoo réer mairie bi bloqué Ziguinchor waaye Abdoulaye Baldé ne tànneef gi ñu def ci Jibril Sonko rëccu nañu ko ba màtt seen loxo ñi nar a màtt seen baaraam wi cax Walf Quotidien mooy ñi nga xam ne danoon luubaloon alalu réew mi yóbbu ko ca bitim réew journal bi ne ñoom ñépp la ñuy rëbb avis de tempête sur le calame ak la yéenekaay bi wax ne traque au bien mal ak bi yegg na ba ca Occident enquête waxtu woowa yóbbu ñu ci banlieue bu Ndakaaru yeggee ñu tiitaange wi askan way nekkee lataa làmb di am ak bu amee ba noppi yéenekaay bi ne combat bu mag saa yu amee banlieue bi dootuñu nooy ñetti fan lataa combat bi amoon démb yéenekaay bi ne agression yi lañ doon waxtaanee ci réseaux sociaux yi takk der yi nag lu ne def nañu ko taxaw nañu ca booru arène nationale ba ak la ko wër yéenekaay bi ne waaye loola teewut bandi yi defati nañ seen mënin ca Pikine ak la ko wër askan wa nag fi mu ne dañoo bëgg tiitaange gi changer camp maanaam ñiy tiitalaate tey mujjee tiit l'observateur naan ki tiit dëgg kay démb mooy Modou Lo ndax Siteu yëngal na fauteuil yu roi des arènes bi mu toog yéenekaay bi ne làmb je metti na yàgg na ca njeextal la Modou Lo la ñu jox ndam ngir avertissement yi waaye loola Siteu nanguwu ko te fas yéene naa dugal recours réew mi quotidien xibaar ñu recours booba Siteu nar a dugal gannaaw bi ko Modou Lo gagné ci avertissement yi mu jot léegi ko ne Modou Lo ngi wéy di tey titre roi des arènes am waaye Siteu yéenekaay bi ne njàmbaar ju mat sëkk la woon démb ca làmb ja moom Siteu ca booba lépp journal ma ngay réclamer ndamam naan dinaa dugal recours te ndam lii maay borom daanu ma ko jox Vox Populi ne du Siteu doo nga nar a recours ndax Modou Lo it nar naa recours yéenekaay bi ne ñu moom doomu Parcelles bi la ñu jox ndam démb gannaaw avertissement yu bari yu Siteu am ñu jeexal ak mbir mu doy waar mi nu boobaleb yéenekaay réew mi quotidien yegge muy gone gu jigéen gu am fukki at ak ñett yéenekaay bi ne dañu ko doon violé ca Yoff waaye la ca doy waar mooy viol booba dañu ko doon filmé ñun ñu yem foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.